parce que ñoom ñoo am njëgu billet te ñun kuy supporter di yuuxu di tëb. soxo yi am na ñoo xam ne dañu dem pour soxo am na ñoo xam ne dañoo dem pour dañ coupe ci stade bi comme ni am na ñoo xam ne dañoo dem pour yuuxoo. parce que dañ bëgg a fayu. ak waa Égypte lañ ñu def nuyu nañu leen jaajëfal leen comme nag tey jii bu buur bañee la may nangu tey foofa na dañ nekk kaay def revue mu bañ. le député du port mën naa ñëw. ñoom nañu góorgóorlu waa fédération nañu góorgóorlu dox ni jamonoy doxee. dama sonn si taxaw bi rek waaye tane naa. def benn code barre ak benn logiciel nga xam mën nga jënd ci Orange wala ci Wave wala nangam boo ñëwee ci code barre bi ngay teg sa téléphone affiché que ñu après mu validé. c'est que restaurant yi jaay glace ñoo ko mën kay sànkaan ak ñoom. pourquoi pas war. c'est-à-dire sa ticket day nekk sa téléphone. c'est ça da nga ñëw def noonu yomb na loolu mën na ne. noonu lañ ci xalaat la prochaine fois. ay ñu koy door wax yéenekaay bi le quotidien dafa ñëw ci Sénégal Égypte à 17h la ñu wax tey jii rendez-vous bi 17h la c'est stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ñu ne on doit gagner Doha bi mooy sa Qatar kon nag ngir ñu dem Qatar ci coupe du monde bi faw ñu gagner. ñu xaar 17h de 15h na leen fa fekk. 17h 15h nañu fa fekk. waaw am na ñoo xam ne instant bii leer na ma ñu ngi ci yoon bi. pour dem takku taxaw am non gars yi takku nañu taxaw ba pare fu mu nekk nii kay 17h rek la ñuy xaar bés bu rafet. wala heure bu rafet ay ca 2 buts d'écart la ñu soxla ndax nag dañoo encaissé fële kon nag fii 2 buts d'écart la ñu soxla ngir mën a dem sa Qatar yéenekaay bii di Le Quotidien foofu la génne ñu jàll ci record Sénégal Égypte à 17h ñu gis ne kon yéenekaay nee na à nous le mondial 2022 kon nag Aliou Cissé nee na neexul ba neex nag mondial 2022 bi suñu mondial la parce que at mi moom wax fa dëgg si la ñu am coupe d'Afrique nekk champion ba pare doo dem sa mondial ba dina xaw a yéeme trop nag yéenekaay bi nee na mondial bi suñu mondial la Aliou Cissé sélectionneur des Lions bi nga xam ne mayoom moom la Mamadou Fofana sol tey ji 52 nee na am nañu mboolem argument bu ñu mën a may ñu gagné match bi kon nag ndugg mi rafet na ndugg nañu dugg yëpp li si des kay mooy togg rek yekk te nag nee na ndugg mi mat na sëkk moo Aliou Cissé loolu la xam nee na on espère faire mieux qu'au Caire ñoom waa Égypte nag ñoom wax fa dëgg neex yàlla dellu ñu ginnaaw de ñoom nee nañu li ñu bëgg mooy def la ñu defoon Caire ñu def lu ko ëpp fii réew mi quotidien dafa ñëw ci Sénégal Égypte nee na ñu amatul billet Mamadou Fofana mi ngi ko doon wax sànq waaye it kii di Abdou Diallo forfait bi c'est confirmé la gendarmerie def nañu benn plan de circulation bu nga xam ne képp ku bëgg a dem foofee sa Diamniadio dem beex dikk bi dina yomb stade bi dina accessible ndax xam nañu ne tey ji Sénégal gi yëpp foofu la ñuy joxante rendez-vous c'est stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio Aliou Cissé joxe na nag clé victoire bi donc moom ma ne sañu wax ne lii xeeñ neex na nag gabaski xaw ma tabaski moom mi nga xam ne wax fa dëgg neex yàlla moom la gars yi ñu doon waatee moom xam ne day bu taxawee ci camp yi rek feese na camp yi borom butéelu ndox meex tur yi gars yi nee nañ noo tur yi ay ku si nekk fa nga doon place fa ngay dóor sa bal la nee na ñoom moom gabaski nee na xam nañu nan la ñuy jouer contre Sénégal loo xam-xam ma gën laa xam boppam def naa noonu la ñuy wax loolu leen ñu xam ñoo leen gën a xam suñu bopp stade yéenekaay yi dafa ñëw ci li nga xam ne mooy Sénégal Égypte tey yéenekaay yi presque pratiquement ñoom ñu si lañ ñëw deuxième gardien la woon non Gabaski deuxième gardien la woon tout à fait mu mujjee officiel si deuxième gardien la woon c'est-à-dire le premier officiel bi moo gaañu góolu tuuti moom moo jël match bi li si des nag. kon deuxième gardien moo mel nii. deuxième gardien kon ñoom seen premier gardien ñu ngi ne waaye ñun suñu premier gardien c'est le premier. non moo góolu keroog. suñu premier gardien. c'est le premier au monde. waa Edouard Mendy. waaw ñun moom wax fa dëgg ne non ñun équipe bu baax bi la ñu yor. mais Gabaski daa mën a arrêter penalty. Gabaski bu taxawee rek fees na kan yi. parce que dafa am lu ñuy woowee pense bête. loo xamee ni. day xool ne ni d'habitude Mamadou Fofana. buy tirer penalty fii lay tirer. waaw. Mbaye buy tirer fii lay tirer léegi loolu lañ ko doon tafal ci butéelam boobu. mu yore woon ku ñëw taxaw mu xam ne kii fii lay faral di dóor. moo tax muy tëb foofu. boobu de xeetu jiba bu bees la rek. ayca la guerre des mots diggante nag Kéros ak nag Aliou Cissé ñaari entraîneurs yi. ku si nekk mi ngi sànni say morom track amener la meilleure réponse possible loolu moom mooy kàddu yi nga xam ne Aliou Cissé yëkkati na ko. ki nga xam ne moom mooy entraîneur ba Égypte nee na bu ñu amee 5% de possession rek ñun dinañ ko mën a exploiter ba am lu ñu bëgg waaye xaar leen ba am 2% ci possession yi ñun moom wax fa dëgg neex yàlla ñoo ngi daas fanaan rek toog. talaatay ndeer
ñoom noonu lañ ko tuddee tey ci en tout cas lu mu ci manti doon fulla fayda jom la ñuy xaar sunu gaynde yi yéenekaay bi foofu la génne cadre de concertation des acteurs de la pêche artisanale ñoom nag ñu ngi yëkkati seen kaddu di dànkaafu ci yéenekaay bi di Vox Populi sama mbokki mool yi ñoom nag nee nañ jamono ji nag nañuy dundee géej gi metti na lool ba fii metti yem te nag fu mu nekk nii ngalawaay nañu leen gestu ndaje bi nga xam ne président daf leen ko diggoon nañu ko woote def ab ndëpp ci wàllu napp mi ngir nag ñu xam exactement napp mi nan la ñuy demee lu ko may nag mool yi ci bëri daw nañu dem Espagne te nag dara warlu ko lu géej gu kaaya yéenekaay bi ñëw na si ñëwaat ci li nga xam ne mooy yéenekaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci la nga xam ne moom moo xew lii nag mbuur la de dëkk monsieur le l'honorable député du peuple scandale sexuel à Mbour 30 vidéos mettant en scène des élèves ay élèves yu nga xam ne ñi dañ leen di gis ci lu mel ni 30 vidéos yu nga xam ne ñuy def naka sadul noonu ay élèves la ñu diggante 18 ans jàpp 21 ans ay xale major nañu de waaw major nañu nekk ci lu nga xam nee nañ li ñu doon def sax moo raw film X film RTL 9 yooyu ñu mag ñi di seetaan ñoom ñoo li ñu doon def moo gën a raw loolu donc ay xale 18 ans 21 ans di si def lu nga xam ne nii mooy nak sadul noonu si ay 30 vidéos la leen nag la nga xam ne moom moo leen weer muy benn challenge bi ñu doon def ci WhatsApp bi si la vidéo yi tas donc nee nañu njort nañu ne ñu si bëri semaine bi di ñëw dañ leen arrêté ndax vidéo yi nga xam ne moom lañ doon moom lañ doon def école ba ñu nekkoon dàq nañu leen en tout cas yéeme na trop ay ndaw lañu souteneur yu Karim Meïssa Wade yi da yëkkati nañ seen kàddu dénk ko waa direction bu PDS nee nañu nag bu ñu xoolaatul wàllum copinage ci parti démocratique sénégalais soo moytul parti bi dana tas ndax nag fi mu nekk nii ay affaire yu yaama neex néegub doomu ndey la ñu nemmeeku ci biir PDS alors que bu laajee sanction nañu sanctionné bu laajee teg ay daan nañu teg ay daan waaye mbirum kii moo fi nekk yaama neex ndey di ko yeex yooyu loolu ci boppam la ñu bëgg mu dakk ci biir parti bi mooy ñi nga xam ne ñooy jàppal tànk Karim Meïssa Wade ñu dem ci tabaski 2022 jotagul waaye nag daas fanaanal bien boo ñu xam ne boo moytul xar yi war a daan jógee Mali du ñu ñëw de boobu maytuwul du ñu ñëw de en tout cas loolu la yéenekaay bi di dànkaafoo moom dikk na ca dikk ci l'observateur 8h02 temps baa ngi may xoj l'observateur dafa ñëw ci faatu bakken gu sakkan nga xam ne tabaski bu manqué rek nguur gi la neex xaru tabaski déjà lii xeeñ na li ci des rek mooy dajale éleveurs yi jox leen opportunité ubbi buntu Mauritanie xool Sénégal fii nan la xarit toll ñu tel que préserver léegi xool li ñuy dépense fii ak Korité après Korité c'est-à-dire état dañuy prévoir parce que fi ne li annoncé wu la tabaski des na ñaata mois 4 ba 5 te dañuy toog ba ñu ngi suba la tabaski xar yi manqué ñuy buuxante yéema ñu nekkul éleveur ñoom foofa naag bi ñoom di raay ñëpp am problème yéema ne de yéema léegoo meurtre à l'université de Saint-Louis muy faatu bakken goo xam ne bu anam gu ñaaw la ñuy wax bu étudiante bi di Seynabou Ka Diallo mu mel ni am na enquête yi njëkk yi am na lu mu wane anam gu nga xam ne moom la ñu waxee ne peut-être noonu la faatoo copain étudiant bi sa université Gaston Berger moom it du ñàkk am na say kàddu yu mu si yëkkati yéenekaay bi dikk na ci benn ëmb 4 mois bu nga xam ne nii lañ sa jubloon mooy jéem a avorté waaye xeex bu mujj ci ak faatu bakken ak benn valise bu ñu njort ni foofu la ñu defoon néew bi ngir nag man koo rawatle ci foofu nga xam ne moom mooy université Gaston Berger en tout cas enquête bi tàmbali naa génne te nag du ñàkk xam naa tës dinañ ci dikkaat ak El Hadji Mouhamadou Mansour Diop tout à l'heure ci 89.7 Umra Ramadan 2022 pèlerinage hors de prix El Hadji lii sa secteur la de aju màkk ji umra gi ak weeru koor ji pèlerinage bi njëkk yi dana cher lool les billets sont excessivement chers ak hôtel yi nag moom waxi noppi du double au simple la ñu gis du simple au double waaw du simple au double voilà xëy na mais wax dëgg yàlla moom umra pèlerinage umra koor mu sa tolloo ak beneen umra umra koor mu sa tolloo ak beneen umra sérieusement tey yow écran bi te mënoo fexe wala def effet it nag ci biir pèlerinage yéeme na du ñàkk nañ ci waxtaan météo quoi xëy na gars yi dañu xamul secteur bi mais météo la météo de amul ay yoon la quoi ay raccourci la non umra ramadan naka jekk bi àdduna sosoo ak léegi moo gën cher. moo gën a cher. parce que privilège bi la ak période bi. ok. loolu après ak durée bi quoi. parce que 10 jours yu mujj yi lay nekk.
waaw loolu après il faut ñëw si commentaire ñu waxtaanee ko ay ca bu ndax lu mu mënti doon nag bu leen fàtte ne suñu mbokki nappkat yi ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe donc nañu leen taxaw Birahim bu ma kii damay plaider sama mbokk nappkat yi ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe taxawu leen ndax nag géej gi fu mu nekk dafa kaaye te ñun ci loolu rek la ñu am mais nuyu baax Pierre Mboup quai de pêche bu Tëngéej Alioune Thiam tout à l'heure wax naa Mamadou Fofana kon ba ci kanam ba ci kanam Mamadou Fofana fii lay bañee taxaw Mamadou Fofana kaay taxaw nii xoolal day wiiri de dañuy àndaax le député du peuple mu ñëw ci titre yi laata ñu jàll ci li nga xam ne mooy waxtaan bi ànd seeg Birahim Diadji Touré. Zik FM juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum li gën a fees ci faatuk étudiant Seynabou Ka Diallo ca diwaanu Saint-Louis ay nattangoom démb def nañu manifestation justice la ñuy demandé boole ci dem di sàkku leeraange am ci boobulek faat am na itam lu ci am évolution na ci wàllu xibaar ndax am na ku ñu tegagum loxo lu may loolu itam dinañ wax ci lu doy waar ci diwaanu Mbuur ay xale yi doon def lu leen neex di filmer seen bopp vidéo yaa leen ndax daal di tas nag ndax la ñu leen ñu ni ci école ba ñu nekkoon seen dund ngi diggante fukki at ak juróom-ñett jàpp ñaar fukki at ak benn te ñu ngi njort ni dina ci am ñu ñu teg loxo fii ak ay bis ci suñu kanam sport tey jii bisub dëgg la Sénégal Égypte ca dem ga Égypte moo amoon bitu fa kastalu retour bi Sénégal ñuy xaar mu dugal ñaari bi effectivement loolu mooy dëgg du ma ne la Égypte gagné waaye bitu fa kastalu la incha allah bàyyi ma antumuf dana ko faram-fàccee lu mooy loolee yéen a kaay lañ koy ndax keppe ak Mantoulaye ci bu ndoy faram-fàccee gi ak Mambay Ndiaye.